أيها المعرض عنا إن إعراضك منا لو أردناك جعلنا كل ما فيك يردنا. Cheikhuna Tijaani nee na أيها المعرض عنا lisaanu xaalam moo ko daan wax mu di ko seedewoo yow mi ne doo sama taalibe sañ nga ko. góoru yàlla yi bari nañu tax na sax ci samay chart yi ma yonent bi joxe sama chartu tariqati ne ma say taalibe nañ xormal wali yu yépp bu ñu xeeb wala ñu doyadal tariqat kenn bokk na sax sama tariqa waaye soob na yàlla daal yow mi nga xam ne bokkuloo ci sama tariqa bu ko tiitaroo ne leen rëgatu namm seenu texe ëllëg teg leen ci sama penk. Cheikhul Xalifa turandoo sëriñ bu baax bi toog radiyallahu anhu ci Ahmad Mazaayahu ja rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta istaqaamu fa yaa lallahi man xaahu ak waxam jam wax moom Sidi Abubakar wa qalbiya fi lalaaqati qad kafaani ana wallahi xaqan fii kafaani muy mahabba nee na rabba yar na moom cheikh asxaabahu ay taalibeem te ñun ñii ñëpp ay taalibeem lañu alanan ci lu bir mas ngeen gis koy wasifa naan tëj leen bunt yi ki xëcc haut-parleur kañ na bootu alanan xatta istaqaamu ba ñu jub xocc ca jonjoo ga ñuy jonjoog maratib yi almaratibu allati laxasaha cheikhuna Tijaani fi أن المنتسب لجنابه والمتلقن لورده والمواظب عليه جعلنا الله منهم في مبدأ أمره أو في الترتيب الذي رتب الرسول صلى الله عليه وسلم ورده له. فما ظنونك بالورد الذي نظمت يد النبوة هل يبنى بالأساس للشيخ إبراهيم الرياحي في سنيته. يا أبو العباس أحمد معنى وأعظم أن يجلى بقلتي. تبارك الله. كوني مركب تبارك الله. نعم شيخنا التجاني رضي الله عنه قال إن المتلقن لورده liman indahu idnun saxiixun léeg-léeg nga dégg ku naan du ma taalibe cheikh mais damay joxe tariqa cheikh ku dul taalibe cheikh amoo ndigal te ko joxe. bon léeg-léeg nga dégg ku ko wax mu ngi bëgg sax siiw ci Sénégal ak fu dul ak man daal Sénégal laa xam daa dégg daal nit ñu naan du ma tariqa cheikh beneen wérd laa yor beneen tariqa ci laa tënku waaye damay joxe tariqa yépp. Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne bokkuloo ci sama tariqa koo jox idnu ci sama tariqa wala samay awraat kooku amul ndigal te soo saxee ca loola daa al ku yow ko def. nu ko Cheikh Gassama waxee mool mu wattuwul di la lab mool mu wattuwul di la fab léeg nga lab la bàyyi ko dem leen ci tuuti rek. di ko fab wala xalaat leen la lab la baale ko ko xasa di ko fab wala danga xalaat mool mu wattuwul di la fab leen la baale ko usulamata
kullu basitan mafailatan tadiki pote pese ko diyal kurusam danga xalalat tuwul lafab lenga lapula bale ko diyal kurusam danga xalalat tuwul lenga lapula bale ko bu mak danga naw di fal di la jëf yàlla ci yow bañ nga alkuwaale ko moo ka kamay ndañaanu ko ko ak asamaan jël mayam tasaare ko Cherif du morom Cherif du morom loxo ca kaw du morom Cherif du morom beneen dayu ni hatamiyu wax na ni moom martabaam ba seefu ko ak raqiyu ak saqatiyu fudaylu kullu wali seeni xel xalaati ko bañ ak di ko jëw te ñëw na ci yow lo falang falang dana ñëw gaawal daw te tuubi ko moo ka may nga ñaanu ko ko suuse asamaan del na yow tasaare ko kuruse asamaan del na tasaare ko barakallah tabarakallahu dama toog ak benn sëtu Cheikh sànq Sidi Mouhamadul Kabir moo tax sax ma guddee ñëw ci bëccëg laa waroon ñëw waaye am ñu ko waroon seet si te mu sàkku ci man ma teewe ko mu jugi mu ne ma mën naa la bàyyi bi ñuy laata dem juma ah mu ne ko yaa Cheikh loo digle rek ah ñu toogaat ba booru 3 heures mu ne ma daal xanaa nga xaar tuuti far xëy la jot ñu dem kër Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu dafa xëy la wàññi ko ñëw laajte ñu ne ñooñu ñëwaguñu ñu toog lu war a ma 30 minutes ñu ñëw waaye lu jiitu loolu nag ci bëccëg ñu toog di waxtaan am ñaar ñu ko ziyaare suñuy waxtaan ci wàllu tariqa bi mu ne tariqatuna hadihi tutlabu wala tu'rab waaw tutlabu wala tu'rab waaw duñ ca woo kenn yaay soxla ñëw jël ko xam nga appel d'offre ngay dégg ñun nag appel bi tabarakallahu lu ñu la ko offrir daal yaay ñëw wutal ko sa bopp waaw demande la dé wallahi dé yow cheikh lay soxla waaw cheikh lay soxla nga ñëw أيها المعرض عنا إن إعراضك منا لو أردناك جعلنا كل ما فيك يردنا شيخنا التجاني نينا أيها المعرض عنا لسانو حالا موكو دان wax mu diko sédéwo yow mi ne doo sama taalibe sañ nga ko góoru yàlla yi bari nañu tax na sax ci samay charte yi ma yonent bi joxe sama charte tariqati ne ma say taalibe nañ xormal wali yu yépp bu ñu xeeb wala ñu doyadal tariqat kenn bokk na sax sama tariqa waaye soob na yàlla daal yow mi nga xam ne bokkuloo ci sama tariqa bu ko tiitaroo ne leen rëgatu namu seenu texe ëllëg teg leen ci sama penk